Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacké ci Grand Thiès. ginnaaw bi ñu santee borom bi nga xam ne moo ubbi ci weeru koor gi ñuy jëm yàlla na ci yàlla yóbboo jàmm mboolem bunti àjjana yi waaye mu def woor ko mbokk yi mu nekk fekk baaraasu nit ki ci sawara di seede ne amul benn buur bu dul yàlla moom rekk amul kenn ku ñu koy bokkalee moo taaral bëccëgu weeru koor ci ñu koy woor waaye mu rafetale guddi gi ci ñuy taxaw di naafila di seede ne Seydina Muhammad jaamam la ab yonentam la yàlla ko indi ngir mu bégal toppkat yi tey xupp ñi nga xam ne ñoo jàdd aw yoon nekk lampe bu leer di leeral nit ñi fi ñuy teg seen tànk suñ borom yi dafa wax ni man day farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu ngir ngeen amee ca diplôme boobu ñuy wax ak taqwa muy ragal yàlla yéen mbokk yi bokk na ci faratay yàlla yi gën a màgg te gën a kawe mooy ci faratay lislaam yi mooy weeru koor moom day benn la ci ponki lislaam yi te it benn la ci dëgër raay yi nga xam ni day dëgëral ngëm yàlla moom day lu yëkkatiku la loo xam ne nit ki dina ci sukkandiku ba jege boroomam tabaraka wa taala teggi ni lislaam la yoo xamante ni yu dañ ci ngistal la mbokk yi lu ne jaamu yàlla gu ne nit mën na koo ngistal ba mu des koor moom bu la ci nit ñi dong mu taxee di woor moom doo woor ndax moom mën ngaa jëfandiku la ngay jëfandiku génn kenn du la xàmmeeg ñi wooroo kon koor moom ku ko def te sellal ko rek yàlla rek a tax ndax ku ne xam na ni la ne ci sa kër mën nga faa dugg def la ngay def ba pare génn melat ni ñi wooroon woor nañ melat ni ñi woor kenn du ni la wóoroo waaye nag kon boo ko defee làqu wéttaliku te defoo li yàllay tere ci koor kon day doon yàllay kese moo tax ñu ni koor amul benn ngistal moo tax kenn xamul tuyaaba ja ku dul suñ borom tabaraka wa taala te mbokk yi koor noonu mu baaxee ci ay tuyaaba noonu la baaxee ci wér gi yaram te noonu lay noppale biiru doomu aadama bi médecin yépp d'accord nañ ni koor moom la ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek moo ci dëggu mooy yonent bi dañu woor leen rek ngeen wér da ngeen a bëgg a wér mel ni da ngeen a bëgg a wér ñu ne ko ah kay yaa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ni woor leen rek wér bu ngeen wooree rek wér kon te ku nekk xam na ni médecin yi découvrir nañ ni koor moom wér rek la mën a joxe ndax da ngay dem sax ci médecin mu woor loolu te yëgoo ko da ngay bu lekk waxtu sàngam ba sàngam bu lekk waxtu sàngam ba sàngam mi ngi lay woorloo ci beneen méthode boo xam ne xëy na bokkul ak méthode weeru koor kon woor moom maanaam wér lay joxe ndax nit ki waxtu wu ne day jëfandiku ñam ba ñuy dëbb ko yàlla def benn liquide bu nekk ci gémmiñam muy ay yuut mu tooyal ñam woowu ritaxal ko ba buy jàll ci sa mari li ñu tudde mari ci arab da ciy jàll yomb lool daal di dugg ci sa biir mbax bu duggee ci mbax goo am na benn liquide bu fa yàlla def ñu tudde ko usaaratul maadiya day jaxasoo ñam woowu def ko kaymuus mu jaar ci butit yi saw yi nekkaat kayluus foofu la ko awiyatu shaariya yooyu nga xam ne ci yaramu doomu aadama la nekk muucu ko mu def ko deret mu dugg leneen la nga xam ne mënut a nekk deret mu jaarale ko ci butit yu dijj yi nit ki soxla boppam dem ci toilette yi mu génn loolu machine la buy liggéey boo xam ne nit ki day xëy ndékki machine boobu di liggéey balaa moo rees yenn saa yi bu dee ab sàmbeen la bu ndekkee ba pare sax yenn saa yi mu teg ci dara ci diggante balaa añ a jot su ko defee bu añ bi jotee nga añaaj ba suur machine bi kon na di liggéey bu ngoon jotee nga daal di defar lu café boole ko biscuit wala gerte machine bi noppaluwul de muy liggéey ba guddi jotee nga reer machine bi di liggéey yenn saa yi nga teg ca yeneen i tegaande machine bi di liggéey buy fajar muy rees nga dolliwaat ko ndekki machine boobu 24 heures sur 24 heures mi ngi daw suñ borom nag weeru koor ñoom mu la vidéel machine bi vidé ko noppalu graissé waat fépp mu baax su weeru koor gi jeexee nga ni waat cocc moo tax yonente bi ni suumu tasixu woor leen ngeen wér kon day demal ay feebar yu baree bari moom koor feebaru bakkan da ko yóbbu waaye day yóbbu feebaru yaram yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen xaree yàlla dina leen indil am koom waaye bu ngeen wooree di ngeen wér waaye bu ngeen tukkee nangoo déplacé wu maanaam yàlla mën na leen a may koom Yuusuf alayhi salaam dañ ne ko li tax ngay xiif yow Yuusufa te yaa ngi ci magasin yi ngay liggéeyee yow dañ laa jagleel Misra magasin yépp yaa ko yore lan moo tax ngay xiif te Yuusufa daan toog di xiifal boppam mu ni damaa ragal a regg fàtte ñi xiif damaa ragal a regg fàtte ñi xiif fi mu toll am na ñoo xam mbokk yi bu weeru koor jotul bu weeru koor amul woon du ñu toog mukk di xam dinañ dund ba fàtte duñu xam lan mooy xiif boo ne leen damaa xiif duñu xam lan ngay yëg yow boo ne leen damaa mar duñu xam lan ngay yëg waaye ku weeru koor jot ba tàkkusaan jot nga romb bëccëg bi yépp ba tàkkusaan jot jàpp 6 heures nga xam ne loo yëkkati dootoo ko attan booy wax ndànk ngay wax booy dox di temp
kon boobaa nag bu nit mbokkum jullit ñëwee ci yow ni la damaa xiif di nga xam lan mooy xiif di nga gaaw moos dimbali ko. kon Yuusufa tam loolu la bëggoon loolu la waxoon bokk na ci njariñal koor yu diine mooy day effacer ay bakkaar moom koor. yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla farataal neen ci yéen weeru koor ma jaarale ci man sunnas ma digal leen ngeen di taxaw guddi gi di naafila képp ku woor weeru koor taxaw naafila te gëm yàlla dong tax sàkku tuyaaba rek tax da ngay dañ ci say bakkaar mel ni bis bala sa waajur bu jigéen feeñale àdduna bis booba na nga mel ci set wicc ci bakkaar boo wooree taxaw naafila ba koor gi jeex noonu ngay mel loolu mbokk yi jar na lu ne bakkaar rek a ñu sonal kon loo xam ne boo ko defee nii ba mu jeex nga set wicc ci bakkaar kon loolu mbokk yi jar naa fonk bu baax. bokk na ci njariñal koor yu diine tam duxulul janna min baabi rayaan àjjana am na bunt bu ñuy wax rayaan kenn du fa jaar tàbbi àjjana lu dul ñu wooroon kon ñu woor nañ góorgóorlu ci koor gi ndax lu mu metti metti bunt boobu ngay jaar bu ëllëgee dugg àjjana waaye jaamu yàlla boo koy def dalay neex waaye woor naqari deret ku wax nga gëdd ko ku wax nga xulli ko booy liggéey di gëdd say employé di leen yuuxu te lépp xiif bu metti rek la ko yóbbee loolu tamit jullit bi maanaam du bañ jaamu yàlla dalay neex nga sawar ca waaye bu fekkee koor gi boo ko defee di deedeelu ak yooyu loolu yonent Yeesu l'islam diglewu ko nit bu wooree tam day ànd ak jiddiya ànd ak njàmbaar ànd ak góorgóorlu ànd ak sawarte bëgg li la yàlla sant bëgg li la yàlla sant am ca pësséef tamit loolu dafa baax lool. kon mbokk yi àjjana kat bu gaa yi jaaree buntu rayaan ba dugg àjjana yàlla tëj ko kenn dootu fa jaar pour tàbbi àjjana mbokk yi bokk na ci njariñal koor day effacer ay bakkaar. mbokk yi tayit yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki woor waxtu wi muy dog am na ñaan gu yàlla dul delloo foofu nañ fiy profité di moytu télévision yi parce que fi mu toll nii tey ñii joué katu théâtre yépp fi mu toll ñu ngi lëlu ku ci nekk yaa ngi pare benn maquette booy génn ci koor gi ñoom ñépp koor gi la ñuy dàq koor gi fukk ak juróom boo biisee ci télé bi boo paree biis ci télé bi kañ ngay ñaan yàlla yow ca waxtu wa ngay ñaane yàlla nag diggante bu timis ndogu dee bëgg a jot jàpp ndogu ba ñu ndogu ba pare waxtu yooyu la ñuy dàq nga xam ni foofu yow am nga fi loo wax yàlla mu nangu loo wax yàlla mu nangu ñu occupé la ba ree rek nga fay wax yàlla yow ree rek nga fay wax yàlla di xàqataay ba gee jot nga dem julli ji loo ñaan yàlla dara kon mbokk yi loolu tam nañ koy moytu bu baax a baax di occupé suñuy waxtu yi ñu yàlla may nga xam ne bu ñu ko jotatee déwén la te déwén yàlla doo nga xam ndax dinañu fi fekkam du ñu fi fekk yàlla nañ yàlla may mu fekk ñu fi waaye bu waxtu yooyu nañ koy occupé mbokk yi bu baax a baax a baax kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne gis nga ki woor nee na boo noppee waxoo kenn rek ma bindal la tuyaaba suñ borom nee na jaarale ko ci làmmiñ yonent bi ni sumtu saimi tasbih maanaam ki woor waxut ak kenn day mel ni ku naan subhanallah walhamdulillah te yàlla neen te yonent bi mi ngi waxat ci beneen xadis ni subhanallah walhamdulillah benn bu nekk fees na asamaan ak suuf ci tuyaaba yow nag nga noppi waxoo kenn yàlla bindal la tuyaaba ju fees asamaan ak suuf nga ne ko mu ni la nawmuhu ibada booy nelaw yow mi woor dox bay ba sonn di nelaw wala nga liggéey ba sonn ni naa dallu tuuti nee na booy nelaw du niil yàlla day bind tuyaaba nelaw yi waaye boo ñaanee mu may la lépp loo ñaan suñ borom tabaraka wa taala dana la ko may tey loo jëf yàlla ful ko kon mbokk yi lii ndekete xéewal gu rëy rëy nañ ci profité te gaaw ci bu baax a baax mbokk yi yonent bi saasam ne nee na lépp loo gis am na bunt waaye buntub jaamu yàlla day mooy koor Salmaanul Farisi day dafa ne woon yonent bi xutba woon na ci ñun ci bis bu mujj ci Shaabaan daal ni yéen nit ñi am na weer wu leen tiim di ñëw weer la wu barkeel nekk na ci guddi goo xam ni moo gën junni weer te moo gën yàlla kenn xamul fu mu yem nee na weer la boo xam ni yàlla def na woor ko mu nekk farata waaye taxaw guddi ga nekk di coobarewu ngir mën a egg ci suñu borom képp ku ci jege suñu borom ci def benn tuyaaba benn jaamu yàlla boo def boo xam ne naafila la yàlla dala koy fay tuyaabay farata fi mu toll koor ñaari rakkaa yoo ci def sëlmal tuyaaba ja koy na ko yàllay fayee tuyaabay farata la koy fay da koy fay nu toll ni dooley tisbaar wala dooley tàkkusaan nee na boo ci jullee benn farata maanaam tey biir weeru koor nga julli ci tisbaar da ngay am ku julli juróom-ñaar fukki tisbaar boo ci jullee timis da ngay mel ni ku julli juróom-ñaar fukki timis noonu la ko suñu borom di fayee tabaraka wa taala nee na woor la goo xam ni wooru weeru muñ la te muñ kat tuyaabam mooy ajjana weer la woo xam ne weeru dimbalee la yàlla da ciy dolli wërsëgu jullit bi képp ku ci dogal ki woor day dana nekk di far say bàkkaar képp ku ci dogal ki woor yàlla dana far say bàkkaar ku ci goreel sa bopp ci sawara yàlla dana la goreel ci sawara kon dogal aji woor dana far bàkkaar dana la goreel ci sawara te it kii li nga dogal muy aji woor yàlla dina la fayaat tuyaaba ju toll ni moom li mu am masalan tey boo dajale woon fukki nit ñu woor invité leen seen sa kër ñu ñëw nga dogal leen fukki koor ngay am ak sa koor muy fukk ak benn
ba pare yàlla dana la goreel ci sawara dana dolli sa wërsëg. mbokk yi kon lii xéewal la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne am benn waay ne ko, ndax saxaaba yi dañ ko doon laaj, ñun kat du ñépp a mën a am lu ñu mën a dogale ñu woor. yonent bi ne loolu dong nga wax. mu ne ko waawoo, ndax ñépp ci ñun kenn amu ci, du ñépp a am lu ñuy dogale ko woor. mu ne di nga am tuyaaba jooju boo joxee benn tàndarma nit ki jëfandikoo ko, wala benn guuxu ndox wala benn guuxu soow nit ki jëfandikoo ko, di nga am tuyaaba yi ko dogal ku koor. kon mbokk yi weer la woo xamante ni njaal benn nga yërmande la, digg ba njéggal la, mujjantal ga gore la ci sawara. waaye mbokk yi képp ku lay liggéeyal nga yilif ko di ko liggéeyloo, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga woyofalal ko liggéey ba ci weeru koor, yàlla dana la ubbil buntu àjjana yépp, dana la tëjal bunti sawara ya. kon te effacer la sa bakkaar te dana goreel sa bopp ci sawara. mooy nga yilif nit di ko liggéeyloo, nga xam ni kii daa woor ab jullit la, naaj wi tàng jër nga ne ko sëñ bi demal dallu, mu laa sëñ damaa bëggoon nga ni ko dallul noppalul, maa la ko may. waxtu woowu yaa ma ko doon liggéeyal, maa lay fay la ma la doon fay dama koy fay, waaye maa la may waxtu wi nga dallu. fu waxtu sàngam jotatee dallul ba waxtu sàngam nga doog a commencé. nga woyofalal ko liggéey bi ba mu mën koo boole koor, du am benn jafe-jafe. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla dana la goreel ca sawara, tey dana la jéggal sa bakkaar yépp. rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. tawil lana umrana sahhih lana badanan wa hab lana الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله. والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. عباد الله قوموا إلى صلاة يرحمكم الله.